ñaanal rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg. fay naa la maa nga jàmm sant yàlla bu baax. ba naka wàccaa bi. waaw ñu ngi waajal bu baax. ay heure dama ci def ngeen war a jàkkaarloo. waaw Modou Lo bi première jàkkaarloo ngeen war a am. booy ndax waaye nag booy rek la leen wax nga sa waay nag li ma bëgg moom ko mën a wax. jàkkaarloo bi njëkk. waaw nga teg Modou Lo waaw bi ñu paree jàkkaarloo ak Modou Lo waaw tey la. waaw ñu ngi waaj bu baax comme ni ñu daan waajee yeneen jàkkaarloo yi rek la ñuy waajee. waaw tey dañoo fas yéene dem nuyoo rek salaamaaleykum rek. dañuy def waaw tey dañuy def salaamaaleykum rek ñëw toogaat waaw. parce que wax ji daa commencé bari quoi moo tax il faut ñu nuyoo bu yem. wax ji sax lu mu gën a bari mu gën a métti. waaw non ñun moom wax moo ñuy dundal ñun dañuy wax. ñun àdduna nit mënuñoo teree wax ñun dañuy wax parce que du ay ragal dañuy wax parce que Serigne Bamba dañuy wax mais wax moo jotagul bis bu wax jotee dinañ wax waaw parce que ñun dañoo yor marchandise boo xam ne nii produire bi ñu yor ñun dañ kaa xam ñun dañoo yor produire bu baax moo tax ñu si rey suñu bopp di ci sonn ñii taxaw fii nii ñëpp kenn ku nekk am na loo waroon def mais seen marchandise moo baax moo tax gars yi ñëw topp ko nii waaw mais jotagul nag pour ñu wax dañuy nuyoo nii rek. dañuy nuyoo rek dañuy nuyoo direct Dakar Buzz. waaw dafa leer. tey muy jàkkaarloo bu njëkk seen diggante ak Modou Lo le roi des arènes. waaw nan ngeen nar a ñëwee. waaw comme ni ñu war a ñëwee rek ñëw ci yar ak ñëw ci teggin ñëw si anam boo xam ne amaana nañ yenn Sénégalais dinañ jàpp ne ñun mënuñu woon loolu parce que ñëw dafa am benn bët bu ñuy xoolee. waaw léegi nag ñu xamul la léegi nag ñun dañuy ñëw ak yar ak teggin lépp lu ñu ñoom lu ñu laaj dañuy def ko jàmm nga am na lépp moom maanaam lu mu bëgg rek ak lu bës bi laaj pour am ndam bu soobee suñu borom su noonu la ñuy doxee bu dee yar boo koy maye nañ yaru bu dee yàqu boo koy maye nañ yàqu yar bi mu ngi fii mu ngi si li mu war a nekk ak lépp waaw mooy loolu yow xam nga sax kenn la wax jàmm baax yaay noos wallaahi maa ngi noos loo leen di waajalee emaay moo loo dañ kaa xiif wallaahi duñ ko jàppee saxu duus yi sax duñ génn moo yéeg yëpp ay génn wallaahi duñ ko jàppee dina xam ne lu ko sombi xoroomu ko li ko sombi xoroomu ko booboo xew lu ko sombi xoroomu ko waxu olof dëgg laa la boo ko jàppee mooy lu ko sombi suukaru ko barki sëñ Bamba kilo liibar sax doy bu tee nag ñu daan ko nànk mais bu ëppalee ñu yaa ma gën a xam li muy andee sat kenn andi ko ay sat cat ba cat lay du kii mooy lamb ragal du teg ka ngaaxa day xaar day may déglu ragal du teg ka ngaaxa day xaar lamb ji benn jooy la ke benn jooy la mu la rek baab nga jàmm. léegi sant ak ngërëm mu yëngu moytu. gaa gëj la gis ci loone maa ngi fi maa ngi si jàmm bu baax. yéen a ngi waat tey mi seen jàkkaarloo bu njëkk seen diggante bi Modou Lo le roi des arènes. dëgg la Modou Lo kooku du dossier. du dossier te mu nekk roi des arènes. bon ñun sax roi la ñuy wax ak yow yi. nan ngeen mën a nekkee roi te bëree góole. luñ def si làmb Modou Lo sax defagu ko. Modou Lo bëree ba nekk roi des arènes. bon yow Modou Lo yow daan Boy Niang daan Ama Baldé. waaw man du ma ñooñu duñu man. nga dégg Modou Lo li mu wax keroog bi ci wàccee aéroport Diass ñëw ma def ko rek ñu ñëw gars yi jëlwaat Modou Lo mu ne lu wax ji gën a bari mu gën a métti ci gars moom da xanaa loolu daa merci moom waaw waxaat na ko de nee na lu wax ji gën a bari mu gën a métti ci waaw léegi moom bëreegul xanaa wax ji daa merci moom kon moom affaire daa merci moom c'est-à-dire day jël roi bi bëri moo téye ko ba mu neex ko mu bàyyi dem jox ko booy parcelle ah parcelle ban mbër fa am xam na kay parcelle bëri na parcelle amul mbër na Franc kooku du mbër na Goro Sock ñooñu du mbër na Garga 2 pare na champion ñooñu du ñuy mbër man su mbëru soo bis mbëru appartement man waxuma mbër yooyu man ma wax ak mbër yooyu dama wax ñoom sax benn mbër am si àdduna mu ngi nii benn mbër moo am si àdduna xam naa gëmu leen ko quoi borom yàlla bi borom Januar yow xam nga ko borom Diamaguène Sicap Mbao borom Januar borom Jifir borom Diofior Tataguine Jongolor Josmor Sibassor Diouroup Kër Martin yow du ma wax sax man la pimbi yow man ngay wër yow mii sax yow bopp voilà koo bëgg na la yàlla na sëñ Tuubaa gën a dolli xewal mais dañu gis combat bi am coow te demul te des na presque ay 4 mois lan la Modou Lo moo toll noonu wala combat bi ngeen di door a bëri combat royal la ñun fi ñu jaar yëpp waaye déggoon moo gën a métti fi ngay wax nii ñu romb lañ loolu ñu si mbapat lañ jaar def li si mbapat lu kenn deful ñëw si arène nationale bi mais lii du mbapat waaw yow déggoo li mu ne arène nationale bi ñoo ko njëkk a tëj ñoo ko yëngal ñoo ko tijji te ñoo ko tëj caabi yi ñoo ko yor. li ma jaaxal dafa bari boo yu bëri yu ñëw ñu jàpp amut ñoom yaakaar Modou Lo freiné leen. du ma ñooñu du ñu ñun wala doo dëgg du ma ñooñu du ñu mën
keroog ma dégg Siteu ne li ma indi jaasi laa indaale ku dul Modou Lo boo tegee sa loxo dama koy dagg. jaasi bi ba mu ñëwee yàgg na ñoom ku si dugaloon sa loxo xam ne tax ñu daw génne seen loxo laaj leen ko ku si dugal sa loxo ñu yàq sa carrière. kan mooy Siteu. kooku gars yi mënuñu ko xam. yow laa bëgg nga wax ma ko. loolu après la doon ba ma jël karam bi teg ko sama bopp ma wax la kan mooy Siteu. Siteu nit ñi mënuguñ ko xam du mbër waaliw la romb nañ loolu. est-ce que dañu gis Siteu ñu dugg ci làmb ñëpp de kii du mbër tey muy rayante di jaayante ba toll au niveau tey. bañ moo ñu yóbbu fi ñu nekk nii rampe ba egg si tànk Modou Lo Lac de Guiers moo ëpp Modou Lo fukk dama ko faxat bëreloo ko si muy raam si biir stade bi di daw lu garaaw laa lay wax nii. lan ngeen naral Modou Lo. waaw mais moom lu ma ni fekk ko fi. mais gars yi neen Lac de Guiers Modou Lo bokk. yee Modou Lo moo gën a tuuti si ñu ma bëreel. moo si gën a tuuti. mais bokk na ci mbëri bokk na ci mbëri capable tam. wee ku baagul bàyyi fii. parce que Modou Lo dafa nekk mbër wax ne mënoo ko natt soo indee bëree muy indi xeex ngay di xeex muy indi bëree. même moom boo demee ne ko pimpi nee ne li nga gën a mën a nga ni ko nga ñoo di loolu teg loolu ñun romb nañ loolu li nga wax lépp la wax boo demee yow xam nga Modou Lo du xam nga ko da nga koy gis boo demee ne ko pimpi nee ne lépp loo yaakaaroon na nga ko indi kooku la yaakaar Sa Touba sa diggante Sa Touba ndax sax dañoo dégg fa ñi koy wax ay mots yoo xam lan la suñu Sa Touba dama ko bëgg a xamal ne ko boo demee nga wax Sa Touba ne ko gémeur yi mag yi la am dañ koy tuddee Sa Touba dañ koy waxee noonu Touba ñu gënuñ dëkk Touba ñun suñuy waajur ñu ngi Touba Faaleen xayra lañ juddoo di taalibe Sëñ Assane Fall moom suñuy Fall Mbawar rakk Sëñ Cheikh Fall Mbawar moo newoon sama sëriñ yàlla na yàlla yokki leeram war na Sëñ Touba ba ñuy dëkk Touba laa la wax Daaru Xudoos ak fépp Daaru Minam foo si dugg am nañ fa kër suñu papa yi dañu liggéeyal démb tey soo ko dugg ñun ay alalu Sëriñ Touba lañ ragaluñ dara bàyyiwuñ xel nag nit waxoon naa leen ko. waaw daa am lu Serigne Ndiaye wax nee na ni Siteu di ruubee ci signature yi di dal ci kaw gars yi ay façon ni mu ko def ak yooyu du Modou. waaw Modou dama ko giseeguñ sax te mu ngi wax. Baye Fall bi li ma xam ci Siteu loolu wax tànk tuba yi daan ñëpp ak ñëpp. Serigne Ndiaye nee na du yooyu de ay ruube yooyu ngeen di def. dama ne la moom jamaguñu giseeguñu sax mu ngi wax kon ruube bi dal na ko te déggagul dara baal bañ magal Tuubaa ba ñëw. dem liggéeyal Serigne Touba bañ am ngërëm yi rek ñoo Ndakaaru buñ duggee Ndakaaru ñu xam ne ñi moom Ndakaaru ñoom daay la fa la prix yi chargé sëñ Mountakha moom bak barki sëñ Touba borom daaru lépp daaru Minam ak fépp Touba moo ko moom mooy suñu xalifa mais tey di sëñ Mountakha moom sëñ Bassirou doom jàmm gën di bëri titre roi des arènes. waaw yàllaa ko waaye loolu dañ ko bind bu yàgg li dafa waroon am nit mënu si dara même lii si da bëre ak Modou Lo bi ma koy wax waxaguñ sax ay waxu waaw yow xam nga si dara man du ma wax luy deñ barki maam Sara Fall ñaari yoon Cheikh Ibra laa yaakaar xalaa la waxoon wax nga ma ko ñaari yoon. ma laaj la ku yor karoon bi nga ne ma Modou Lo man la day yàgg rek day yàgg mais dañ koy dañu bëri mais di ngeen bëri ji mais lan moo cay xew. te du ma ko wax lu siy xew waaw moom nga koy laaj moom Modou Lo moom muy wax laaj kay parce que lim yor la ñëpp soxla ñoo mën ñoo bu doole ñoo gën a féetee xale lamb waxoon naa la su nga bàyyee mu fay si da bu bàyyee lamb ñu pare si lamb bi ñun ñoo ko téye ñoo ko moom yàgg naa la ko wax gisee farmu kan moo ko fi def ñaata yoon waaw yow wala boog mais kii may dajal day kon benn mbëraam si àdduna gaan nangu leen loolu ndogal dem mag daa freiné ay xale. Sëñ Fall waaw mais xale yi mu feere na ñoom man moom li jëndiwuma la ñoom la ñoom loolu nekk si ñoom ba mu dund leen loolu mais gémër yu mag yi ngay waxal Michael téeméeri parcelle la moo Talfa kooku suñu doom la mboor ñu lay mboor lañ xamante ne ñoo bokk magal Tuubaa fu ñuy dal Talfa dama nga laaj ko pimpi du ma wax si moom lu ñaaw ndax Cheikh Ibra la yaakaar ci pimpi man kan laay déglu kuy wax si ñun lu ñaaw wala kuy yéenewul dara lu safaan sama jàkkaara yow nga dëgg barki alxuraanu karim loolu suñu deret la nekk gémër yaa ngi jaama gën si kaa mbaaw ñun rek la état bi di waxal di ñu bàyyi xel état bi ñun rek lay bàyyi xel kon ñun xam nga ni ñun ay gémër lañ état bi ñun rek lay waxal bu ñu dalee rek état bi xolam day sedd mais bis bu ñu yëngatoo dëkk bi day riir barke sëñ Touba sa diggante ak Siteu sama rakk la ma gis ne Siteu daf la bàyyi xel trop waaw mais say deret moom ay deretam da leen di bàyyi xel saa su ne barke sëñ Touba bëggul lu ñu métti bëggul ku ñu laal moo tax chaque jour mu ñuy tere lu bon di sonn si ñun
ñu gis mu jógee Amérique cëpp jubal ci kër yaayam kër sëñ ci Baye Sidi Mbacke la jubal. sunu sëriñ sunu xarit borom Daaru Salaam ak Gaawaan nu mu ñaan yàlla sunu borom mu defal ko barki maam Serap Fall sunu sëriñ sunu xarit. président seul. mais doomu aadama yëpp nañ gudd fan. may ñaan kullu doomu aadama doomu képp ku suñu borom sax nga daw si kuréel yàlla. président baa ngi génn de. barki sëñ Tuba. bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg